asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi la ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi ba la ñu bëgg a jàpp ci liggéey bi gën a may chaîne bi doole li ngeen mën a def mooy di liker c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee li nga xam ne mooy 9e journée bi mu doon nañ ko amal sa samedi ci noonu ci Ligue 1 bi. Tëngéej ak Jaraaf dañuy mujj tembo 0 bi partout ci Ligue 2 bi amoon na ñeenti jonte AS Douanes moo jaar ci kaw NGB 1-0 Demba Diop am ndam ci kaw Thiès FC 1-0 Wally daan kat mooy fekk RS Yoff daan ko 1-0 ak Seneps kat moo daan Oslo FA ñaari bal ci benn foofee ca Tugal lañuy utali ndam demul ndam dëkkul ci choc au sommet de la Premier League ci diggante Liverpool ak Arsenal ñu tembo 1 bi partout Gabriel moo njëkk lakk caax ya kenn mooy Mo Salah feelu ko jàpp leen l'Égyptien boobee kat mi ngi ci forme ndax bi mooy 12e bium et que 7 passes décisives la amalagul kon moom dugg na ci top 10 des meilleurs buteurs foofee ca Premier League ginnaaw gi ba mu dugalee 151 bit ka nga xam ne nag moo nekk ci kaw mooy Alan Shearer ci ñooñu mën nañ ci lim ko ci mën ni Wayne Rooney Sergio Aguero Frank Lampard wala joueur bu ci mën ni Thierry Henry. Manchester United lajjati na West Ham moo ko dalal daan ko ñaari bal ci dara ki nga xam ne mooy Jarone Bowen moo njëkk lakk caax ya Mohamed Kudus feelu ko bi bu rëy la gagné boobee dugal moom même ngi ci forme bu ñu soxnikoo ci kayitu xibaar yi dugal na 9 buts en toute compétition confondues avec les Hammers. Les Red Devils de Erik ten Hag ñu ngi ci jafe-jafe ndax ñoom enregistré nañ seen 13e défaite ci 24 matchs yu jonte bilan bu nu mel nag mosu ñu ko gis foofee ca Manchester United maanaam kat faw ngeen remonté atum 1934 pour gis performance bu pire nu mel bu bonee nu mel et que nag bii mooy voilà 4 matchs consécutifs mënuñu see dugal benn bi lu nu mel aussi gën ñu ko gis depuis 1992. Tottenham am ndam ci kaw Everton ñaari bal ci benn les hommes de Ange Postecoglou ñoom kat dañuy repartir ak 3 points yi grâce à Richarlison ak ki nga xam ne mooy Son le Coréen kon ñoom provisoirement nag ñooy 4e ci classement bu Premier League bi pour rappel kat Arsenal mooy leader avec 40 points deuxième bi nag Aston Villa moo fa nekk avec 39 points Luton Town crée la surprise daan Newcastle 1-0 ginnaaw gi loolee nag ñu wax li soxal wàllum jënd ak jaay fu fekk ci Angleterre Arsenal nag ñoom nag juguñu benn yoon jënd kii nga xam ne mooy Gonçalo Inacio pare nañ nag teg ci table bi 52 millions d'euros waaye clubam boobu di Sporting ñoom kat nee nañ clause bi nga xam ne moom moo nekk ci contrat bi mi ngi doon 62 millions d'euros ku ko bëgg da nga teg loolee ci table bi soxni ko ci The Sun. Vasco da Gama ñoom bi nga xam ne benn club brésilien la bëgg nañ lool kenn mooy Philippe Coutinho ñu soxni ko ci The Sport. Football Insider West Ham Fulham bëgg nañ lool kenn mooy Accord Adams benn avant-centre nigérian bi nga 23 ans la am maa ngi doxal ca Montpellier. Tottenham ñoom kat nee nañ kat budget bi nga xam ne moom lañ bëgg a jégal kenn mooy Postecoglou bu ko defee moo amoon mercato balaa nag du ko tax a bëri noonu waaye ñoom kat benn mbébé lañ am buy soxandikoo ci kayitu xibaar yi mooy que ñu recruter benn défenseur central. Fabrizio Romano moo fësal xibaar bi Manchester City kat ñi ngi def le tout bu ko defee kat ñu recruter ndawu argentin bi mooy Claudio Echeverri bi nga ma ngay dox ca River Plate kon ñoom dinañ def dinañ boole seen ab doole. pour transfert boobee mën a antu Unai Emery mu nekk dafa bëgg garder ki nga mooy Clément Lenglet foofee ci Aston Villa ndax ci ñaareelu pàcc saison bi kat voilà dafa bëgg a compter ci moom solo moom meen moom lañ koy dépplé si ma wone kon moom kat féete na 12 ans ba mu toog na ko ci banc Atlético Madrid les rojiblancos ñooy daan Séville de Ramos 1-0. kon Atlético Madrid vraiment jeexal nañ at bi ci ñetteelu place bi même nombre de points que Barça pour rappel Séville bi mu ci jafe-jafe ñu ci 15e toogu bi. buñ suxandikoo ci Opta jàpp leen bu baax Atlético Madrid nag ñoom ñooy 4e club bi nga xam ñoo ëpp lu jël carton jaune 4 ci 21e siècle bi ek nag jàpp leen ci atum 2023 bi récolté nañ 8 carton rouge Sergio Ramos ci jonte boobee moom dong de mooy joueur Séville bi nga xam ne moo dox ci kaw émission bu Atlético Madrid mooy ko ci logo bi moom ngeen gis ci entrée bi. loolee li muy firndeel mooy que rivalité bi doxoon ci digganteem ak les colchoneros am daan doxal ci Real de Madrid dara mosu fee jógee. ñu desandi ci Espagne moom meen mooy Luis Campos moom moo doon conseiller sportif club bi mooy Celta Vigo waaye nag mujj nañ ko dàq ndax xam ngeen ne club boobee ñu jafe-jafe ndax ñu ngi ci zone rouge bi.
Thiago Motta dem travail mucc ayib club bi mooy Bologne ginnaaw bañ daanee Atalanta ñoom kat voilà 1-0 kon nag bi mooy 8e victoire am 7 matchs nuls 2 défaites ñu ngi ci 4e toogu bi et que Mourinho ak club bi mooy AS Roma ñoo fekk ci Napoli daan leen ñaari bal ci dara comme nañ ko fasilee ci kayitu xibaar yi waaye nag ne Napolitain ñoom kat voilà dañoo am ñaari expulsion mooy kat dañoo terminé joon à 9 ginnaaw ba ñu rouge Politano ak seen attaquant bi nga xam ne mooy Osimhen ak seen attaquant boobee di Osimhen xaatim na contrat buy dem ba université kii mooy Aurélien De Laurentiis li mu bëggoon am na ko ndax aj na li nga mooy clause am ba 130 wala boog 140 millions d'euros bu fekkee nag ci mercato yi nga xam ne moom lañ jubbu képp ku ko bëgg clause boobee ngay teg ñëw mën na ko jébal. Jude Bellingham dafa seete woon rakkam ji mooy Job bi Bellingham bi am doon nañ amal jowante seen club bi mooy Sunderland ce samedi comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ñi nga xam ne mën nañ leen séntu ñu doxal foofee ca Lyon nag ci mercato bi ndax Lyon bëgg nañ defar seen taxawaay naam génn nañ ci zone rouge bi mooy Lenglet Ekitike Ramazani Santa Maria Algérien bi mooy Benrahma ka ñi ngi fësal ci xibaar yi kat kenn mooy Pep Guardiola moom kat lu mu yëkkati ginnaaw gi ba ñu jëlee ndam bi am nañ ko face à Fluminense de Marcelo mu ne actuellement nag période bu nawet la autant pour moi et que nag voilà nag c'est le moment bu jënd ay yeneen ay livre boo ko defee kat mu recommencer à zéro bind beneen taarix ndax kat 8 dernières années kat yi amal mën naa ne jeex na tàkk kon moom dafa bëgg ubbi beneen chapitre bees est-ce que dafay tàggatoo waaye loolu yëpp dinañ ci xam dara dans l'avenir. jonte bi mooy Super League jàpp leen bu baax compétition bu ni mel ñoom kat voilà xayma nañ seen budget bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci 15 milliards d'euros ci ñetti at et que Barça bi nga xam ne kat dañoo fësaloon ci xibaar yi voilà menace d'exclusion mooy que mën nañ leen gën a joŋante UEFA yi li ko waral mooy que am nañ jafe-jafe et que ci wàllu fair play financier aussi respecté wuñu ko waaye club boobee nag génn na di tontu mu nekk loolee dara dëggu ci et que club bi sax dafa am metteel kat benn presse allemand ba mu fësalee xibaar boobee. bu ñu soxandikoo ci The Marca seen ndaw benn mooy Victor Roque xam nga daan nag bidéo bu daan na bawoo foofee ci Brésil moom kat dina teewee seen match bi ñu war a amal contre Las Palmas bu ñu soxandikoo ci C Sport Stadio moo fësal xibaar bi Real Betis amal na déggoo ak Isco contrat boobee dafay dem ba atum 2027 du fekkee Yaya Touré mi ngi àddu ci kan bi mu ne favorem kat ñii la jàpp mooy que kat Sénégal Maroc Guinée-Bissau Afrique du Sud et que sans doute pays hôte bi nga xam ne mooy les éléphants bu Côte d'Ivoire Guinée de Naby Keita fësal nañ seen liste bi am ñoo war a doxal ci li nga xam ne kat mooy que 25 jours la ci noonu mën nañ ci lim ko ci mën a Sergio Guirassy moom mi ngi en forme wala boog Moriba ancien joueur bu Barcelone bi. buñ ko waxee waxuñu ko nag waaye nag ñëpp ñi ngi am njàqare si ndax suñ gayndeekat ci ñenn ñi kat ñi ngi am ay gaañu ginnaaw gi ki nga xam ne mooy Boulaye Dia Nampalys Mendy Gana Gueye teguñu ci seen joor bu ñor amal contre Tottenham ci benn tackle bi Richarlison voilà def na ko ci moom et que si noonu sax dafa écopé carton jaune milieu terrain bu 34 ans bi nag voilà nag ci tackle boobee la amee gaañu waaye clubam bi nga xam ne kat mooy Everton àddaguñ ci ay mbiram voilà nag ñu ñaan rek loole bañ a garaaw. Newcastle ñoom kat doon nañ superviser ki nga xam ne mooy Boulaye Dia jowante bi doon nañ ko amal contre AC de Milan bu ñu soxandikoo ci Gianluca Di Marzio directeur sportif bu Newcastle bi nag dafa bëgg nag benn attaquant ci noonee nag voilà boole na ci ki nga xam ne mooy Boulaye Dia naam am na gaañu waaye ñu koy bàyyi xel du moom dong ndax yeneen ay naataangoom la ci mën a Lorenzo Pirola ak le malien bi ngeen mooy Lassana Coulibaly aussi doon nañ leen bàyyi xel. xibaar bi nga xam ne nag war nañ ko bàyyi xel mooy que kat dañoo fësal ne kat Aliou Cissé toog na 6 mois yi nga xam ne kat lalul li nga xam ne moo jëm ci li aajo ci wàllum salaire am du mën a yenn ci ay sin nag fësal nañ ko waaye nag voilà rien n'est encore confirmé ndax fédération bi seen biir am na ñi nga xam ne kat ñu koy weddi voilà waaye nag rien n'est encore officiel. waaye ginnaaw gi xibaar boobee ba mu jiwee nag wër nañ ay sites yu bëri pour am information yu leer mën leen ko baaxee waaye ñi ngi xaar site bu ci mën a Wii Sport ñoom àddooguñ ci lu ci bëri suñu ay xibaar foofu la ñuy jëlee ay sources waaye suñu xalaatu bopp nag bu fekkee nag lu am la kat voilà ñu koy ñaawlu bu baax a baax ndax kat mën naa ne sélectionneur blanc yi nga xam ne jàll nañ fi mosoo fi dégg kenn am retard de paiement kon kat buñ ko tàmbalee ci kenn mooy El Tactico bien moo ñu indi suñu saakar bu njëkk et que sax voilà c'est pas le moment aussi kat voilà ñuy
indi problème yu ni mel ci tanière bi ndax ñi ngi jëm ci échéance bu am solo mooy CAN Côte d'Ivoire 2024 tranquillité lañ ci war a demee wàllum salaire kat waruñu ko dégg fédération bi naam jëloon nañ seen matukaay wàllum prime équipe nationale kenn déggatu ko kon wàllum salaire kat waru cee tegu bu fekkee nag noonu la demee ci kay yenn cay site ñoo ko fësal waaye pour vous dire vrai rien n'est encore confirmé. sérénité la ñuy xaar ci pàcc bi ngeen mooy fédération voilà nag ñu matalee seen devoir bu ko defee ki ngeen mooy El Tactico mën a concentré bu baax a baax ci noonu fédération ñoom kat réussir nañ décrocher benn match amical wala benn match xarito buñ soxnikoo ci immédiat et que lañ fësal ci seen ay xibaar mooy kat joŋante boobee jàpp nañ ko fii ci Ndakaaru 9 janvier contre Niger bi ngeen pour rappel ñoom qualifié ñu nag li nga xam ne moom mooy CAN Côte d'Ivoire loolee dinañu may nag ñu joŋante yenn ci ay mbir lu ci mën a ci yenn ci ay jours laata ñuy sauvu ci CAN Côte d'Ivoire 2023 gaa ñu yemale foofu xibaar yi ba beneen yoon sur Sport 221.